yoonu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ñu koy déglu am yéene fas yéene déglu dégg xam jàpp yërmande suñu borom la ñuy am yaakaar di ñaan borom bi tabaraka wa taala def guddi gi mu bokk ci guddi yi gën a barkeel ci suñu dund fi ñëw ñu jéggal la say bàkkaar faj say tawat ak say aajo nekk woon la xéewal bu dul dog adduna ak àllaxira su def adduna ak àllaxira mucc ci adduna ak àllaxira doomu aadama dafay lu suñu borom fonk di lu mu réel dañu faral di wax ne suñu borom ci doomu aadama rek la sàkk xarit ci la sàkk ñu jëmale ay waxam yi nga xam ne lu tedd la te rëy te diis doomu aadama la sàkk soppe ci la sàkk jëmm joo xam ne moo tax mu sàkk lépp lu mu sàkk xam ko ne sàkk doomu aadama kon di lu tàmbali te am yemukaayam nag fa ñu ko jëmale loo te xàllal ko yoonam moo di ak mat mooy lan mat mooy ñàkk yées ci anam bu ne rawatina anam bi ñu ko soxlaa wala bi ñu ko jubloo wala bi ñu ko sant nag ngir sàkku mat am yaakaar ci am ko lu war la mat nag juróomi daraja mat moo am juróomi xeeti mat bu jëkk bi rek moo ci mat bu dara manquéwul bu mat ba su mënoon a ëpp ko mu di matuk suñu borom tabaraka wa taala mat gi mu mat ci ay turam ak i meloom ak jëmmam ju kawe ji turam yi làmb lépp lu am ak lu war a am di secret bi nga xam ne ci la lu am amee di secret bi nga xam ne lu am kàttan ci la amee kàttan lu mucc am xéewal ci la ko amee lu alko ci la ko amee ndax ci turam yi lay jëfe li muy jëf ci lay jëf linteeg bindeef yi mu am ay tur yu mat ak i melo yu mat ak jëmm ju xel dul xalaat sallallahu alayhi wa sallam dafa ne na ngeen koy màggal di ko sant di ko réel ngeen xalaat nag ci mbindeef yi mu bind waaye bu leen ak i meloom yi waaye bu leen xalaat mukk ci jëmmam jët ndax bu ngeen ko jox àqam xel mënu koo jot suñu borom amul bët nekkul fenn ndax fu mu doon rek moo ko sàkk te ba mu ko sàkkagul fa mu neewoon ba mu sàkkee loola it béréb ba jugu nekkul ci jamono mënu ko am waxtaane nañ ko ba tey ndax moo sàkk jamono te ba mu sàkkagul jamono it fa mu newoon ak nam nekkee woon bi mu sàkkee jamono noonu la mel aras bi ñuy wax suñu borom yemoo ne ci kaw aras ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee moo sàkk aras te ba mu sàkkagul aras na mu nekkee woon bi mu sàkkee aras ba tey it noonu la nekkee kon istawa alal arsi li ñuy dégg la déggug leneen maa ngi suñu borom mënees koo xalaat ndax loo ci xalaat rek ëpp na ko soo julli boo yëkkatee sa loxo di kabar da nga naan allahu akbar xarfiyan mooy teg ci suñu borom moo gën a màgg ana lan nga ko jàngalee bu muy gën a màgg loolu dana muy gën a màgg moo gën a màgg lépp loo xalaat moo gën a màgg bépp màggal boo ko jox moo gën a màgg jëpp jaamu boo ko jaamu fépp foo ko séenu ëpp na foofu moo akbar dafa matale moo gën a màgg lu mu doon rek lu kenn mën a xalaat réel bi ñu ko réel yëkkati bi ñu ko yëkkati kañ bi ñu ko kañ teraanga bi ñu ko jox ëpp na lool nit mënu ko malaayka mënu ko jinne mënu ko kenn mënu ko jox xaqam mooy allahu akbar te woo dëg ko diglo xibla fas yéene jaamu suñu borom allahu akbar gi nga wax ne suñu borom a gën a màgg li ma doon def moo gën a màgg li may def waaye laaj na ma def sama kàttan tawxiid nga dugal bu mag nga taxaw ci xalaat boobu ak pas-pas boobu kon mag suñu borom ñu teg ko foofu mooy màgg gi gën a mag gannaaw malaayika yi ak yonent yi ñoo mat seenu mat yoo xam ne gannaaw bu suñu borom ñëwee tabaraka wa taala ñoo gën a mat leneen lu mu doon gannaaw seen gannaaw al aqtab mooy xutbul xaw fii ak siddiqoona yi seen gannaaw baqiyat na ñu des ci nit ñi kenn ku ne am nga mat boo xam ne ba nga jógee ci nga jëm fa ngay jaar ba àgg ko ak na nga cay àggee
ñuy tàmbalee waxtaan wi kon nga xam ne malaayika moom ak yeneen ñëw ñu ci àdduna ngir bëgg a mat dañoo mat ba noppi ca mat day yàlla ci ñoom yeneen bu xeexat ba kanam def jihaadu nafsi di jàng kenn du ko yar dafa di kaalu mag malaayika yi ñoom lañ ne aqtaab yëpp si diqoo nañu am na yoon wu muy jaar ñoom ba àgg ci seen nekk waaye gannaaw ñu rek ñoom ñu doon nekk yeneen lu mu doon mu des nag nit ñi rek seenu mag lu bari dugg na ci moom dañu ko waxtaane nit nag na muy mate tey mer te mer boo ko defee manqué nit bëgg bànneex te boo amee loo bëgg ba mu daj sa xol manqué nga nit di fàtte te boo fàttee li nga xamoo wala nga waroon a xam manqué nga nit amul doole di maanaam néew kàttan te borom kàttan gu matul mënu la matal lenn gàllankoor yi nekk ci kanamam ak jafe-jafe yi matati boobu nekk ci moom mu war a matal boppam nekk ci li ko wër lépp itam matal di nekk ci suñu borom nag bu ñu nee waxee naa hunna jigéen bu ñu juddoo jaar xamal na ko ñaari yoon ñoo xam ne bu mu ci neex te mu jaar ca dañ ko waxtaanee jafe-jafe yooyu yëpp dox diggante mag nag ñeenti noonu nekk ci bi mag muy bakkan ak seytaane ak bànneex ak adduna waaye nag mu am ay gànnaayam yoo xam ne ngëm a ci jiitu ak muñ ak itte ju kawe ak xel mu leer yëpp suñu borom def ko ngir mu gànnaayoo ko ngir xeex bi ñu laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim suñu borom ne bind na nit ca melin mu gën a rafet ci biir ak ci bitti jox ko xel moo xam ne luy dox ci kaw suuf moo la gën a mat xel ci xel moomu mu mën ci sukkandiku ba mën a tàggat nature bi maanaam lépp lu nekk ci kaw adduna bi tàggat ko ba mën koo jëfandikoo mën koo jëfee na ko neex nit mën a dem ci asamaan ba àgg ci weer bi romb ko nit mën a xot ci biiru nit faj ko ñëwaat ko biir bindaat nit mën a naaw ci asamaan nit mën a nekk fii di wax ak gën a sori nit mën a nëbb wax denc ko ba mu neex ko mu génn wax ja ku ko fekk woon dégg ko nit mën a tàggat yaramam ba mën a def yoo xam ne da ngay defee ne ak njabar la loolu lépp ngir doomu aadama mën a jëf kàttan nga gépp suñu borom may ko ndax bind bi ko bindoon ñu askani tax wénal mu def ci moom melo boo xam ne mën na def lu gën a yéene ba nga jàpp ne lii ba mën def loolu lépp nag ñu defal ko ngir xam yàlla ak jëf jëf dañu moom mu ne wax ya'malu ko naa amul ko rasuluhu Muhammad bi alayhi salaatu wasalaam waxal nit ñi ne leen nañu jëf buñ ma nangoo sama ab borom ci nañu jëf yàlla ak yeneen jëf lay daal di gis li ngeen jëf bis ki war a tàmbalee jëfam ci néeg bi nga xam ne mooy xolam mu génn ci ñamu seytaane ba du ci dugg néeg bi nga xam ne mooy xolam mu génn ci ñamu seytaane ba du ci dugg dootu ba xam ne dootu ci am soxla nit ki biir dara ngi biir jëmm ci nga xam ne malaayika ngi ci biir gaynde ngi ci biir wënde ngi ci biir bukke ngi ci biir xale ngi ci biir seytaane ngi ci biir jëmm yooyu nga xam ne yàlla sàkk ne jëmm ji ci ne aw melo mu ngi ci biir doomu aadama bi doomu aadama war a tàggatu ba melo woowu dañ ci moom lépp melo wum ci bàyyi yar ko ba mu màgg day daal di mel ne loola nga xam ne moom melo woowu ci dox yi mu jox jëm ci bëgg a mat nag suñu borom indi ko ci àdduna adduna bi ko suñu borom indi muy kaw suuf si tàggatal ko adduna bépp ak li ci suuf ba tàggatal ko ci asamaan si tàggatal ko jant bi tàggatal ko weer bi tàggatal ko biddew yi yépp mu def mu di ko topp di dox ci ay service am xam loo ko secret garab yi xam bu ci nekk nu mu koy jëriñoo ak pàcc yi tàggatal ko safara ba mu mën koy jëfandikoo ba mu ko neexit tam watandi ko lool tàggatal ko ndox mi mu mën a jaar ci géej gi mën a jëfandikoo ndox ci waxtu mu ko aajowoo wan ko nag yoon bi nga xam ne ci la war a jaar boo dem bi mu sàkk lépp mu def ko mu sàkk ay xawaanin maanaam ay régal yoo xam ne nit ki day jàng régal yooyu ba xam ko dal di mën a jëfandikoo yooyu yëpp te fekkoon ne suñu borom dafa bind loolu lépp ba noppi sàkkul yoon wu ñu mën a jaar
sàkkul yoon wu mën a jaar ba liggéey luy naaw wala luy daw sàkkul yoon wu mën a jaar bu mën a jëfandikoo lii nuy leerloo te taaluñu safara te loolu lépp lu ci nekk dafa am qaida boo xam ne maanaam dafa am yoon woo xam ne suñu borom daf koo xamal doomu aadama ji ngir mu mën koo jëriñoo bu fekkoon ne xamalu ko woon wala nga xam ne amul yenn régal yi mu war a topp du ko mën a jëfandikoo loolu lépp nag ñu def ko ngir rek ne jëf te jëf ji lépp di njëriñam ñàkk jëf ji lépp di loram jëf ji nag am fu mu war a tegu adduna ji ma ko indi nag muy dund bu gaaw a jeex kullu ma huwa atin qarib lépp luy ñëw rek lu jege la suñu borom xamal ko ne man kaana yuridu al-aajilata ajjalna lahu fiihaa maa nashaa'u liman nurid wa ja'alna lahu jahannama yaslaahaa madhuuran wa hadaynaahu najdayni xamal naa doomu aadama bi ma ko mayee kattan ak xel xamal ko li ma ko sant ak li ma ko tere lépp gannaaw loolu mu jàkkaarloog adduna xam itam li ma ko xamal bu fekkee nag tànn na adduna daanu ko jox fii ci adduna bi lanu soob waaye lanu soobul du ko am lu mu lu mu tànn adduna wa ci àllaaxira waaye nag bu tànnee adduna bu ëllëgee leneen lay doon adduna fees dell ak i nëx-nëx fees dell ak i ñaaw-ñaaw fees dell ak i bon-bon fees dell ak yi alal nit lii rafet ci bëtam neex ci bakkanam di ko wax di ko xëcc fekkee ne delloo si na xelam nga xam ne àddina li nga xam ne bis bu nekk mooy xëcc ci xelam di ko jëfloo day dox digganteem ak guddi moo tax Sëñ Tuubaa ne fa inna li dunya humuman tamna'u min al-huda wa hiya la tanqati'u àddina ay yitte ci nekk yu fees dell yoo xam ne day dox diggante nit keeg jub te itte yooyu du jeex mukk soxla yooyu du jeex mukk te al-mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za shawaghil muhtarimat te dee du ñëw lu dul bette rek te bari na borom soxla yoo xam ne mu ngi nekk ci digg soxla yi fas leen yéene faj ak baax rek di dox soxla yooyu day ñëw ni ko cërit te soxla yee fi sotti faj mu wàcc ko fi si bu na aadama wee si bu ma aw xaslataani alxibsu wa tuurul amal te doomu aadama ñaari jikko takk ko yoo xam ne du tàggu moom mukk du màggat ba mu dañ ci moom daf koy màggataal rek te mooy xéer ci àdduna doo am mukk lu la doy loo am rek bëgg la ca wàlla boo amee million dina am fukk boo amee fukk dina am juróom fukk wala téeméer boo amee téeméer yaa ngay yokk juróomi téeméer ba ba ngay jot milliard du jeex mukk wa tuulul amali ak mébét mu gudd di mébét moo xam ne ay at lay doon di taxañ bis yi rek bis yi di taxañ kat dund bis bu nekk di jéego bu jëm ci bàmmeel nga fàtte ko itte woo ko jublu ci la ngay mébét rek bi dafa dama ñëwee nag fii mu daal di def kër gi muy kër gu wéy ba faaw di kër goo xam ne mooy yemukaay bi xalaatul ëllëg kër ga ca def ba mu jëm yoonam newu ca daal di wacc kon li nga xam ne moom lañ ko digal te mooy dundal adduna ngir nam ma ci àllaaxira tabax adduna ngir nam ma ci àllaaxira adduna li mu laaj bu ñu ko joxee tuuti lañ koy jox ci sunu dund ndax lu ñu ko jox rek te muy adduna yi kese ak perte la kon laa budda min al-kaddi wal kadhi fokk nu sonal sunu bakkan lu nu mën fokk nu farlu fokk nu jéem a xam bu nu xamee fokk nu jéem a jëfe nit ki war a rafet si yéwénal rafetalal li nekk digganteem ak boroomam te nekk li nekk digganteem ak boroomam na ko gëm te bu mu ko weddi mukk na koy fàttali ko te bu mu ko fàtte mukk na koy sant te bu mu bàyyi cant gi mukk na koy topp te bu mu ko moy mukk na koy wéetal te bu mu ko booleeg dara na koy sopp te bu dara dox diggante ba moom bu lenn bokk ak yàlla cofeel gi mu sopp ci xolam mu sopp yàlla bu ca dara bokk bu ko dara séddoog yàlla na wattandiku bànneex ak bakkan digganteem ak boroomam dañ ko waxtaane buñ demee buñ waxtaanee mbiri jullit ba ca kanam ñu teg ci yoonu murit soo ba ñëw ci sëñ bi nga xam ne moo sos yoon woowu li nekk sa diggante nit ñi sant nañ la ngay yéwénal ko alquran dafa ne idfa billati hiya ahsanu fa idha alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim ka annahu waliyyun hamim ma yaqulu laka alladhina sabaru ma yaqa illa huwa bokk
na ci diine kon li ñu sant bu fekkee ne topp nañu lislaam ñu sopp mbooleem bindee fi rawatina mbooleem waa lislaam ñu sopp mbooleem jullit ñi ñu yëg li ñuy yëg mel ne jënn jëmm lañu ak ñoom ci am lu ko naqar ñun ñëpp ñu am lu naqari ku am soxla ñun ñëpp ñu jóg ndax ku sopp yàlla dëgg da nga sopp jaamam ñi te da nga sàmmoonteeg moom ci jaamam ñi ñu sopp kon jullit ñëpp rawatina kilifa yi ak ñi nga xam ne ñu am diine lañu war na ñu warmaal mboolem mbindeef yi rawatina képp koo xam ne suñu boroom yëkkati na la ci adduna wala ngay boroom diine wala ngay boroomu may am nga xaq ci suñu warmaal ci suñu xol ci warmaal la rawatina loolu ñu gën a mag war na ci ñun lu rafetal suñu njort ci mbindeef yëpp ndax ñaaw njort day indi ñaaw jëf ndax bu njort ñaawee xol nit ki daal di lëndëm seytaane dal di koy takk teg laxaat ko ñu rafetal suñu njort kon ci nit ñëpp ànd ak ñu sàmm ci seen wàll ida saa fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu bil tawakkul nit ki bu ñaawee njort rek jëfam dafa ñaaw waaye bu fekkee ne jëfam dafa rafet xolam rafet du ñaaw njort ci kenn waaye ñaaw njort ba nga xam ne ñi gën a bari ci nit ñi woo leen fu la romb da nga toppatoo fu mu jëm ak lu mu fay wuti te doo xalaat ne lu rafet la fay wuti ñaar ñi taxaw nga xalaat ne lu bon wax nit ku la woon gannaaw ci suñu ko loo xamoon ci lu bon wala loo gëm ne mu ngi ci moom ci lu bon te wóoru la nga wax ko muy loo xam ne bu ëllëgee da ngay taxaw taxawaay boo xam ne da nga rëcc loolu lépp ndax la nga jëfoon daañu ko fab jox kooko te daañu la ko xal kooku dal di am lu bokkule la nga ko yéene woon yaa ngi ko yéene woon lu bon ba di ko jëw far sa jëf ji nga jëfoon jëpp nga jox ko nga gën a am naqar ndax jëw nit ku waru koo def noonam waru koo def xaritam boo ko defee sa noon bi gañe na la ndax jox nga ko sa jëf bu fekkente ne nag jëw nga sa xarit amatoo xarit ndax sàmmoonte woo war may xaritoo ni nga xam ne noonu la ñu ko sante ci diine suñu borom tabaraka wa taala lépp lu mu sàkk bëgg na loola xeetu bëggiin ay xeeti bëggiin yu wuute nag la amee nii nit ki bëggee alalam la suñu borom bëggee lépp lu mu bind moo waral ñu xaraamal yàq moo tax ñu xaraamal tooñ donte ki ngay tooñ ku bon la woon it tooñ bi nga ko tooñ nga yàlla tooñ nga jëfam tooñ nga liggéeyam te xamaloo sa bopp dara xamaloo kooka dara xamaloo looy mujjee xamaloo ba nit li muy mujjee ndax nit kii dëng lool te sàggan mën na mujj gu rafet mën na mujj bokk ci siddiqoona yi di dee fekk mu jege suñu borom lool ki nga xam ne moo farlu bëggam farloom googu ba gis boppam ba di dal ci kaw keneen di ko xeeb jàpp ne moo ko gën mën na mujj gu ñaaw ndax suñu borom def fi ala tuhu daqiqatun dafa sëñ ko waaxat lay sa tra kayfiyatan la alladi tadabbara jëfam lu xerej la nit jóg na ngir lu bon loolu mu di tex sabab ak texeem sabab yëkkatiku daraja nit jóg na ngir lu baax loolu mu jël ko fu bon jóg di def lu bon weesuwul jóg ngir rey rasulullahi sallallahu taala wa sallam sidina Omar jóg na ngir loolu sabab ak tuubam ba nga xam ne jullit ñëpp buñ tuddee kenn muy Abu Bakr as-Siddiq moo ci tegu te la ko taxoon a jóg booba bokkul ak la suñu borom yéene woon ci moom Umayr ibn Wahb lu mel noonu la defoon moom itam jóge Makka ba dem Madina ngir rey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuub bokk ci saxaaba yi ci borom daraja ñu kawe yi waxtaan nañ ko ba tey ni ci Hind bintu Utba soxna Abu Sufyaan mi bañoon Seydina Hamza ndax lim rayoon baayam ak rakam ba neex laate ngir ñu rey ko di tagg ki ko rey xotti biir ba génn rek fi di ko yëy ndax soxare ko rek ak bañ ko suñu borom dogal loola di sama bu texeen kon xam yàlla mooy bañ koo takk fenn boo xamee suñu borom doo ko takk ci lenn doo wóolu mukk te loo jëf xeeb ko loo jëf ci lu baax xeeb ko loo jëf ci lu dul noonu it naw ko te bu ko tuuti ndax mën na sabab ak texee di la qadar la wala sama tooñ ci boppam nag moom day alak ñi ko def ndax kenn du tooñ mukk mucc cër
tooñ di koy waral xol bu bon wala bëgg li ciy amee nga parce que yooyu jëlee ci moom jëriñoo ko yow xol bu tilim moo cay xëyr borom nga daa anka maala naas yahwawka wala tasalum nit kon war di fàttali ko yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salimin xol yooyu amul dara ci mucc te suñu borom nee na bis boobee nga xam ne alal ju bari du la jëriñ boot yu bari du la jëriñ dara li lay jëriñ dara mooy nga taxaw fa kanamu yàlla ak xol bu mucc ci yu ñu doon wax yépp xol boo xam ne bu set becc la yàlla rek a ca nekk xol bu set lu am solo la ndax am na jëmm yi nga xam ne dañu ñu xaw a dof nii nit ñi di leen xeet nga xam ne duñ xalaat lu bon duñ ko fexe nekk ay simple d'esprit ñoo xam ne xamuñu dara dañoo dof am na àjjana yoo xam ne ñoom rek a cay dem ndax dañuy dee fekk seen xol bi mucc set becc moom xamuñu luy nooneel xamuñu luy tooñ xamuñu dara yow nit ñu yàlla may lañu doomu aadama bu nekk nag ci sa farlu yàlla sàkkal na la kàttanu mën a dem sallallahu alayhi wa sallam dafa ne aksaru ahlil jannati al bulhu wa innama illiyuuna li ulil albaab ñi gën a bari ci waa àjjana mooy ñi nga xam ne xamuñu dara ci mbiri àdduna ku jóg nax leen amuñu yenn pexe di ay muumin jàpp leen ñu gën a bari ci àjjana ak ñi nga xam ne buñ leen waaree duñu xalaat ndax dëgg li ñu leen wax rek ci lu baax ñu gën ko jàpp ko ñooñu ñoo gën a bari ci àjjana borom xel yi nga xam ne dañu settantal xam lu nekk nag teg seenu ngëm ci wóolu boo xam ne mu mel na ni mu la leere ne fukk gën a bari ñett nga xam ne bu waa adduna bépp daje woon bëgg laa gëm loo ne ñett gën a bari fukk kéemaan bu ñu mën a def ak li ñu la mën a wax du tax nga am sikki sàkk ci ne fukk gën a bari ñett wóolu googu mooy yàq nit ñuy dem illi yoona dund doomu aadama lu gàtt la bis bu xëyee suuf si dana wax ak moom suuf si dana yéemu ci ni muy nooyee fi muy tëdd dem bàyyi ko fa wàcc nag bàmmeel bi nga xam ne daf fay tëdd jëme bu kenn xamul bis bu ne doomu aadama di ko yedd di yéemu ci moom na muy nooyale na muy rafetale fi muy tëdd bu guddee fàtte fa nga xam ne fa lay tëdd ëllëg te dund gii muy dund fii lu gàtt la ci bi ñu ko seedee ci dund ga mu fas yéene dund ci bàmmeel ba sax suuf ci boppam di ko tëkku waxtu dëggee tànkam ci kawam kan teg ko tax saa yi bi ne tawaqqa nafsaka laa ta'man ghawaa'ilaha fa nafsu axbasu min sab'ina tawaqqa nafsaka laa ta'man ghawaa'ilaha fa nafsu axbasu min sab'ina sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy sa noon bi gën a màgg bakkan bu ko wóolu mukk boo amee xel da ngay xeex ak moom fu mu wëlbatiku rek nga wëlbatiku geneen wet mu ni bakkan day mooy yées juróom-ñaar fukki seytaane li muy bari pexe bakkan a ko yées bakkan a ko gën a am ngaañ loo gën a naqaral sa bakkan te yàlla tax na la tuyaaba ja gën a bare bu la nit saagaa ndey wala mu xas la nga ne day tey bëgg naa am tuyaaba ju rëy joo xam ne mënuma bu ma fanaane julli du ma ko am nga ne ko ñu bind la tuyaaba ju gën a rëy ndax xeex nga noonu yàlla bi gën a màgg te mooy bakkan seytaane sax war waaye mooy bakkan bu dul woon bakkan seytaane du mënal kenn dara ba tax sëñ Tuubaa ne inna fata bi xasabi makaarihi nafsi wa qadri nasabi doomu aadama li nga amee teraangaam ci kaw ni ci biir bakkanam bare ci adduna rek ni baree lu ko naqari loo xam ne lu bakkanam sib la mu tegoo ko wala ñu teg ko mu muñ ko ak na mu tiise la ay teraangaam ëllëg bu taxawee ci kanamu yàlla mboolu mépp teew noonu lay gën a màggee bokk nag ci jëf yi nga xam ne ba tey bokk na ci jëf yi nga xam ne buñ taxawee yomal qiyaam ca ndax taxawaay boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ñetti béréb yi nga xam ne kenn du fatal kenn bi nga xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laaj na ko ne ko ndax nit ñu baax ñi daañu jëriñ ñi topp ci ñoom ñi ànd ak ñoom yomal xiyaam tiis yooyu ñuy wax ndax laaj naa la sànq ne la bi nga ne yomal xiyaam bu ñu dekkee wëñ xaaw fàlle sax du wër kenn ñëpp dañuy mel ne leen suñu yaay juree woon dañuy sëgg di xool seen lu dul seen tànk yi dox bu boobaa góor ñi ak jigéen ñi di xoolante mu ne mbir mi gën naa tiis loolu
waaw mën nag ndax kon ñii daañu jëriñ ñii dara mu ne ñetti mbir ma gis ñoo xam ne day ku fa toll rek ak ku mu doon dootal keneen te da nga dem ba def sa bopp rek ngay defe ne yow la yàlla bind ñetti béréb ñooñu ba ñuy peese jëf yi ci la bokk nit ki taxaw jëfam yi mu fàtte woon ak yi mu xeeboon ak yépp ndax bu keroogee maanaa yi sax day nekk ay jëmm taxaw saaga yi nga saaga woon nit ki wala xas gi nga ko xasoon day nekk jëmm ju taxaw na saaga wa ñaaye woon lay ñaawe jëf joo jëfoon te mu ñaaw na jëf ja ñaaye woon ci xel lay ñaawe ci bët di jëmm ju taxaw mel na ko dafa yor gànnaay jël si cew bëgg laa rey noonu nga koy bañee noonu nga koy ragale noonu nga koy wattandikoo daañu dana sa jëfale doo taxlikoo moom mukk jamono yooyu waxtu balance yi teg nañ ko ba di peese jëf yi kenn du fa tal kenn kon jëf yi gën a diis ci bokk na ci li gën a mën a xett li nit bis bët bokk na ci islaaxu zaatil bayni mooy rafetal diggante bu yàqu nga defar ko ñaari jullit ñu seytaane féewale nga sol sa dàll ak ka nga sonn ci ñoom wax sa wax ju rafet waar leen wala nga fàttali leen delloo seen xel fàttali leen ëllëg ba ñu juboo mel na dundal nga leen yoolu ku dundal nit ku ko mënoon ko def ko mënoon def ko yool ba li koy am bala nga mën a yéwénal nag diggante yi nit ñi da nga yéwénal sa bopp sa xol ba nga xam ne benn dàq ñaaw teef nekku ci amul lenn loo fas lu ñaaw loo fas yéenee jëfantee nit nga fanaanoo ko ci sa xol muy musiba mu màgg du am ci nga rafetal sa njort di ma waxe woon sànq rek wattandiku nag ku ñu tudd nga teg ca baat wattandiku su waxtaan neexee rek koo fàttaliku rek tudd ko te doo wax ci moom lu rafet fekkee ne juum nga ba wax ci nit ku fi nekkul lu dul noonu nga ñaanal ko bu dee ku fi jóge yóne ko yool ba bu dee ku fi nekk nga balu ko xaq wax ci moom di ko yu rafet ak melo yu rafet mu far la nga waxoon wattandiku kon gaar lu ci doomu aadama yi rawatina nit yàlla yi di wax baat boo xam ne day wàññi ci xolu nit ñi fa ñu tegoon nit ka xam ne bu doon sa ndey wala sa baay wala sa rakk wala sa mag doo ko wax ndax jëw nee ñu li mooy di bon jëfa ko jëwa ko yées suñu borom daf koo yemaleeg lekk sa nëbbu mbokk sa mbokk mu dee nga di ko lekk noonu la jëf mel wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu naka noonu rambaaj ak reetaan doonte réew loo it waaye wan nga nit ki ne ko xeet nga ko fooye suñu borom dana la fooye nañ ko def dana la ko def te waa ji dana fayu minhum bima fika nit ñi liñ suturaal ci seen ay yàlla suturaal leen ci bu ko liñ ñi di ko wax bu ko liñ ñi di ko xam bu ko liñ ñi di ko xalaat muy sabab nga xeeb ko wala ngeen noone te it day waral suñu borom xotti sa sutura yomal xiyaam ku suturaal sa mbokkum jullit fii ci adduna bu yomal xiyaam suñu borom suturaal la ci ayib yi nga gënoon a bañ ku ko xam wala ku ko gis boo xottee suturaam la nga gënoon a bañ ku ko xam ci yow bu keroogee suñu borom xotti sa sutura ñëpp jàngoog yow ca loola wal kun maxaasina ma fihim iza zukiru kuñ tudd rek na nga wax la gën a rafet ci moom ca la nga xam buñ ko attaqué nga défendre ko waaye wala tay ahada minhum bima fika bul ayibal kenn ci sa lamiñ ci sa bët nga di ko ragañu ci sa loxo nga def siñ bu ko defit ci li nga xam ne mu ngi ci yow ndax ayib ji nga koy waxal mu ngi ci yow de wala jeneen ji ko yées wala adduna boo fi nekkee faw ngay delloo sa xel di fàttaliku di toog jotaay yoo xam ne daf lay fóot di taxawaay yoo xam ne daf lay fóot te nam lay fóote mooy nga delloo si fàttaliku sutura yu bàmmeel fàttaliku taxawaay yawmal qiyaam nit waru koy bëgg a def mukk moo tax sàmm bu baax day yokk yoolu jaamu kenn ku ne da nga wéet ak suñu borom tabaraka wa taala kenn du leen ñaareel
dama xiyam suñu borom jaam bu nekk ak ni jaam ñi toll ci genn wàllu bëccëg dana randu si ba fis ci yow ba teg la poojam bu doon jëpp ne la fàtte nga ba nga defee nangam fàtte nga ba nga defee nangam fàtte nga ba nga waxee nangam ndax fàtte nga ba nga waxee nangam benn mu baal la ko wala mu topp la ko te mu xiyam day borom ne ay yaxsibu linsaanu an yutraka sudan dama dafa defe ne dañ ko bind rek bàyyi ko noonu boyal ko lu ko neex def lu ko neex wax na ko neex dundee ci àdduna topp lu neex bakkanam rek suba bu ëllëgee dara du ci xew nee na loolu déedéet daañu ko laaj xéewal gi mu mës a xéewloo gépp fu mu ko jëlee nam ko amee ak nam ko xéewloo ndax sant na ca yàlla ndax nam ko amee dagan na ndax xàq keneen néewu ci gum jiwul ndax génn na ci xàq yàlla ci asaka ak leneen ëpp daañu ko ko laaj ndax seen mbokkum jullit mi lot sarax nga ko wala dimbali nga ko wala defal nga ko la nga ko mën a def ni ñuy seete ni ñuy limité cër bu nekk lam defoon muy lu baax muy lu bon mu marqué ca ñu jànnoog moom la ñuy seete li nga xéwloo ak li nga denc ci ko fi ak lépp kon yéen a yiw mboolem mbindeef yi li ma ko waxee woon toog jotaay yoo xam ne da ngay fóotu te mooy xalaat ndax al fikra day maanaam xalam daf lay wan rafet yi keneen ngir nga toppandoo ko ngir nga ñee ko ngir jéem koo toppandoo di la wan itam say ñaawteef ak say ayib ngir nga tiit ngir nga tuub ko kon xalaat bokk na ci li ci gën a rafet nim lay xamale sa ayib bi bopp nga di ko naqarlu wala nga di ko tuub nim lay xamale rafet yi keneen ak góorgóorlu keneen ak jëfi keneen ji rafet nga ñee ko di ko toppandoo kon xalaat baax nag moo tax suñu borom sàkkal nit ki xel loolu yëpp ci cadre l'islam ci cadre yoonu murid itam ci biir cadre l'islam rek la nekk dañ ko wax na ko ba tàyyi li ñuy wax al iradatu moo di nammeel ci la baatu murid jóge nammeel loo namm yàlla namm mooy fas yéenee sàkku li nga xam ne boo amee soxla da ngay jóg ngir nam ma faj soxla soosu yàlla tax laa jóg wala yàlla taxee jóg nag dangay ci sa gannaaw lépp lu dul yàlla loolu mooy turu murid al muridu ki nga xam ne dafa jëm ci yàlla te àggagul ki àgg du murid waasil lañ ko tuddee waasil mën na nekk waasil yam te mën na nekk waasil ba noppi nekk muusil ki nga xam ne mooy al muridu mooy ki wax ne mi ngi jëm ci yàlla te yoon ñi koy àggale ci yàlla ci la jaar te li ko itteel mooy toppatoo xam ay tegtal ak i ndigal ak i jëf yi koy àggale ci yàlla ki ne murid la mu ngi jëm ci yàlla bu amee leneen li ko gën a itteel yàlla la mu wax di dëgg ci moom moo tax murid ñett la al muridu wal maridu al muridu wal maridu wal muridu gayru sadiq hunaka sadiq wa gayru sadiq ak marid ñetti murid a am marid mooy ki féeteerlu nee na yàlla la bëgg waaye taxu koo bàyyi lenn taxu koo def lenn jaralu ko fanaan fenn jaralu ko yàgg fenn jaralu ko ñàkk lenn jaralu ko téye lamiñam jaralu ko téye bëtam bañ a xam dafa koy marid al muridu sadiq dégg ngeen ko sifaatu sadiq al muridi bi ixtisaar arbaatin jamatuha xawfa ixtiraar kon murid day njëkk a nekk jullit ba noppi ci biir diine ji ci biir islam gi mu nekk nag murid wax na ci xoqale minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyadun ma al irshadi qablahuma min jalibati furuti ma shaqawaati bokk na ci melaw gaa ñi nga xam ne ñooy murid yi dëgg dañuy géej ci xam-xamu sharia booy ko xam-xamu xaqiqa maanaam sharia ñu ngi ci jublu nga xam li ñu la sant xam li ñu la digal ak li ñu la tere na ngay jëfee li ñu la digal na ngay bàyyee li ñu la tere na ngay toppee sa borom ilmul xaqiqati sa digg sa borom rek la yoonu sharia néew ci yoonu kilifa néew ci yoonu keneen nekk ci lu dul sa digg yow sa diggante ak sa borom rek keneen ki ci dugg mooy sëriñ bi nga xam ne moo lay wan yoon wi te mooy ak sellal rek moom lañ bëgg a waxtaane
loolu ngay njëkk a xam ba noppi soog a def riyaaba mooy tàggatu mooy entraînement waxoon nañ sànq ne doomu aadama suñu borom ko bind bindin boo xam ne mën na entraîner ba def lu ñu jàppe ne du nitu kese kii ab jabar la wala seytaane la wala wali wuy def karaama la gis ngeen li ñuy wax yoga gis ngeen athlètes yi gis ngeen yu bari yoo xam ne nit ki daf ci tàggatu ba def ci lu yéene ñi jëm ci yàlla itam bi nga xamee ne suñu borom bépp sabab daf koo def ci doomu aadama sabab bi koy tax a bon sabab bi koy tax a not adduna sabab bi koy tax xam lépp sabab bi nga xam ne moo ko yóbbu ci yàlla itam sabab bu mu ci bàyyee ca des jàpp ko rek sabab booba ca la muy sabab la ko loola jëme la ko sabab ba jëme ñu ne nag isirtiyaadun ma al irshad qablahuma min jalibaati ghurur ma shaqawaati nga dugg ci riyaada te mooy entraîné maanaam nit ki nga dindi lu ciy cërub seytaane lu ciy cërub bakkan lu ciy cërub adduna lu ciy cërub bànneex yépp remplacé ko bëgg yàlla ak xam yàlla ak topp yàlla ak jëf ci say cër ngir màggal ko loolu mooy ak irtiyaab mooy entraînement wu nit yàlla ñi dañu entraîné ci wàññi seen lekk ba am na ci ñu àgg ci weer benn doomu ñebbe la ñuy lekk moom leen nit suñu borom bind na ko doo xam ne mën na loo xam ne da ngay def ne mënu la nekk dañu wax ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu toog na at di lekk te du naan toogati meneen at di naan te du lekk toogati at moo xam ne lekkul naanu sëñ bi mu def ci géej gi ci tumuranke ak bàyyi lekk ak bàyyi naan ak bàyyi nelaw ay kawteef la yu doy waar ba am na ci ñu àgg ci weer benn doomu ñebbe la ñuy lekk moom leen nit suñu borom bind na ko doo xam ne mën na loo xam ne da ngay def ne mënu la nekk dañu wax ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu toog na at di lekk te du naan toogati meneen at di naan te du lekk toogati at moo xam ne lekkul naanu sëñ bi mu def ci géej gi ci tumuranke ak bàyyi lekk ak bàyyi naan ak bàyyi nelaw ay kawteef la yu doy waar xëy na mën naa am ñu laal ci mu ne istiyaabun ma al irshad qablahu wa min jalibaati ghurur ma shaqawaat lu jiitu nga xam liñ la digal ak liñ la tere ba noppi am nameel gu mat ak sopp goo xam ne bëgg a dem ci yàlla la ba yëpp yooyu dëgg ci yow nga bëgg a def riyaada nag te jiituloo yow Sëñ Tuubaa nee na min jaalibaati xuruur yi bokk na ci lii xëcc ak waru ak texee bi kon lu nekk am na loolu moo waral mu bind lépp loo xam ne murid yi daañu ko aajowoo bind na ay téere ci tawhid bind ay téere ci fiqh bind ay téere ci tasawuf ba noppi mu ñaax taalibe yi ci xam lu ko ndax moom kaamil la kaamil bu laay fi ulu maarifati noor a war a indi xëy na biñ naan ko irkan li abwaabi salaatini nga xam ne doom soxna yi dañ daan jaxasoog buur yi ak kàngam yi li ko sëñ Moussa ko waxee ci bopp Jazaaw Shakur muy ci njëkk wan gannaaw loolu le sib ko bañ ko jublu borom biñ ko nee irkan li abwaabi salaatini xam leneen wala atlubu xayral ilmi wa diini ñaar rek ma itteel adduna mooy xam ak jaamu diine rek xam ak diine ñaar yi dong ba àddina jeex ñaar yi ñoo ma ci itteel ba mu demee ba wees foofu ba àgg bay jaawatu xaatimatul mafaasid dafa wane ne yi mu waxoon ne moom la soxla ci àdduna ñeent yooyu mu wax rafaqani ilal ñett yooyu rafaqani ilal jinaani jiimu bu mu delloo ci nashhadu jooju nafsu ak seytaane ak xawaa dunya mu daal di wane ne dëkkaale nag boroomam dëkkaale bu sax ànd ak alquran bi nga xam ne nee na jagleel na ko muy nafsu mu ne malaktu nafsiya bakkan mi nga xam dañoo waxoon ne mooy noon bi gën a màgg ci doomu aadama nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yàlla ji suñu borom gën a bañ ci yàlla ji ñuy jaamu ci kaw suuf mooy alhawa bànneex mu ne malaktu nafsiya moom na bakkanam ba bakkanam du ko xëy mukk ci lu jëm ci yàlla lu baax rek wa zahzahtu la in iblis moom maanaam seytaane moom soril naa ko wax noonu qataltu fil bahri seytaane ba kabkabahu xayrul wara ila axiri ida karatu aw qaratu harwala iblis fooran ma aman taqaw wala yu bari mu wax wala ne seytaane daf koo ragal ba di ko daw kon kooku noppi na ci
axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan mu ne adduna itam li muy bari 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 li may yóbbuloo ba àjjana rek laa ciy jël mooy lan li mu waxoon ne xasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba li mun la ñàkk nga xam ne mooy tax jëmm ji nekk fi ci adduna loola rek la ciy jëfandikoo te ak jaamu yàlla la ciy yéene ba nga xam ndax léppam ak jaamu yàlla la ba muy dem àjjana axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan on qaada li hawa nga ne ko sa bànneex nag na nga def ak moom mu ne in qaada li sama bànneex moom wommat ne jëm ci man maa ko moom moog taalibe yi yam ci man voilà nii la moo tax mu ne rafetlu ilal jinaani jiimu ñett yooyu moom muy nafsu ak xawa ak dunya dañuy ànd ak man ba àjjana waaye wali si waaye joxal laa ñu ko seetaani moom du dem àjjana du ànd ak ku baax noonu yàlla la noonu yonent bi noonu moom soril naa ko. mu ne ni mu ko waxee nga xam ne yoonam bi da ngay fonk sharia matal fonk yi matal lépp ba noppi nag dugg ci xaqiqa sellal ko ba mu set te xaqiqa mooy sellal sa digg ak sa borom mooy tax nga xam yàlla mooy tax nga bëgg yàlla mooy tax yàlla bëgg la. nga xam ne kon képp koo xam ne waaye fal nga dara ci mbiri diine moo xam murid nga moo xam lu mu doon wàcc nga ndigalul Sëriñ Tuubaa fële te def nga lu mu la xam ne sant la ko moom mi di sal li yàlla digli yëpp ba naan ki nga xam ne dafa mën a jàpp amul ngant muy tiim dafa ne laysa lahu bi zalika tayammum yawmal qiyaamati siwaa jahannam tiim boobee yawmal qiyaama du ci am lu dul safara Sëriñ Tuubaa duñ ko wax li mu bind li nga xam ne doylu ko kenn jëmm ju ne mën na am lu mu la beral wax la ko nga xam ne loola yow rek yaa ko moom wala ña xeetoog yow wala ña nga àndal waaye li bëgg ñëpp jaar ci def koo bind ndax xamoo ne dina fi jóge nit ñi def fi te seytaane gi fi du dee léegi xam nga ne it adduna dana yàqu ji ba dana indi leneen yu bari yoo xam ne yu ñu mën a waxtaane yu tiit lu la ci lu mu waxoon waxee ba ne yër na li def ci adduna amu ci soxla te liggéeyam mat na day dem gis na fi nag nee na lu ko naqari te li ci gën a mooy ñu ko waxee woon rek ànd ak fujjaar yi maanaam saay si di leen gunge ba safara te li ma ci gën a toog mooy gis naa fi ma foogul wax na wax yu wex kat yu bari yu doy waar yoo xam ne moo ko génn ci gémmiñam kon diisal na diine waaye fa nu dara ci diine ndax moom lépp loo xam ne suñu borom a ko indi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu indi ko fonk na loola réyal na ko ndax fonk na yàlla fonk yonent bi màggal na yàlla màggal yonent bi ragal na yàlla fonk du bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wàññi dara ci li indi dafay topp farata ak sunna kay ba dikk ci mën du baat yi ak baat waaye mu baax a sax du ko def ndax lu dagan rek Sëriñ Tuubaa du ko jëfandikoo ndax yéene jëm ci yéem ak jaamu yàlla lay doon te day dem ba loo xam ne mënu koo ñàkk def mu def ko nag ngir jaamu yàlla ak yéneen waxam jooju daal di d'accord ak li Imam Malik waxoon ne man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man jama'a baynahuma faqad tahaqqaqa ci loolu la ñuy waxee ni bidaayatul faqir nihayatul faqir faqir fa faqir yëpp fa la faqir tàmbalee di wéy loolu mooy lan faqir mooy kan faqir mooy ci jàng diine ji li ñu digle ak li ñu tere ba xam ko am li ñu tuddee al fiqhu fi diine léegi nag xam-xam yi diine yi jullit ñi jàng nañ ko ba mokkal ko sharaata ba nga xam ne li ñu tuddee woon al fiqhu fi diine nga xam ne dafa boole woon tawxid ak fiq tasawuf ñu mujj ko def ko ñetti fànn tawxid fee fiq fii tasawuf fee léegi bu ñu nee faqih mooy ki xam fiq digle yi ak tere yi ki nga xam ne dafa jàng ba xam yooyu muy wattandiku fa mu yem fa la faqir bi tàmbalee faqir mooy kan faqir bi mooy murid bi ki nga xam ne moomul dara moomu ko dafa jox léppam yàlla gisul yàlla ki mu xam ne ki mu gëm ne moo dox diggante moo koy àggale ci yàlla moo koy xamal yàlla mu jàpp ci moom kooka mooy faqir moom lañ tuddee faqir ndax moomul dara adduna medd la moo xam ne képp ku ci laal boo deexee ñu sang la ndax xetu adduna gi dañ xetu medd nit fuqaraa woon na ci ñoo xam ne bu ñu dee woon
sharia sang na leen waaye xaqiqa sangu leen ndax laab nañu ci medd mi laab boo xam ne dara xasawu leen ci dara takku leen ci loolu moo waral shahid ñu naan soxlawul sang soxlawul xam ne àgg na fa mu mën a yem fi la kooku tàmbalee kon awante nañu lu tax ku la gën a xam yàlla moo la gën ku la gën a bëgg yàlla moo la gën ku la gën a am yàlla moo la gën te foofu nag di dara lu dul sellal sa diggante ak sa borom sellal ko ngir yàlla mooy foofu mooy am nga ay tawati fii ci sa xol nga di ko saafara ngay faju nga dem ci dispensaire di faju say tawat yi du tawati yaram waaye tawati xol la dispensaire bi nga dem ña lay faj ñooy sëriñ bi sëriñ bi nga xam ne moo wutu yenn ci noonu sëñ Tuuba dafa mu ñëwee ci jamono ji gis doomu aadama yi niñ mel gis jàngoro yi bari te kenn bokkul ak sa morom jàngoro daan ko wax sax ci kanam ndax médecin bi nga xam ne benn piqûre dong la amee ku ñëw moom la lay piqûre borom jàngoro yu bari du leen mën a faj la ngay mën a faj ñëpp da ngay am saafara si jàngoro ju nekk loolu moo waral ni mu jëfi nit ñi xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit daana ko laaj ne ko lu gën ci jaamu yàlla mu ne ko topp say waajur fekk dafa gis ne kii mu ngi jaamu yàlla waaye sàggane na ay waajuram nga gis ku ne ko ana jaamu yàlla lu ci gën lu ci ëpp doole mu ne la nit ñi nelaw ngay julli fekk nag kooku la ko jagleel yooyu dafa bari te lu mat a xam la naka noonu léeg Sëñ Tuubaa daan waxe ñoo xam ne seen jàngoro yeneen jàngoro la mu leen digal ak la mu leen sant di faj jooja jàngoro te du faj jàngoro yi keneen koo xam ne bokkule wala kooku jàngoro ñi nga xam ne dafa dañoo ñëw weesu nañu jàng wala jàng nañu ba noppi gis nañ ni seen dund li ci def jàng ba am xam-xam soobu nag ci dëgg àddina ak jaamu yàlla ba ak yàlla xaju ci mu yóbbu leen ca daara ji tërbiya mooy lan tërbiya ngi tàmbalee ci li alximya teqale leen rek nit yi àdduna ñi ba duñ leen wàll seeni jàngoro ndax nit yi àdduna ñi àdduna la ñuy waxtaane àdduna la ñuy jëfe moom la ñuy wut fu ñu toog boo toogee ñoom loolu rek ngay dégg ñu wàll la geneen jàngoro ñun ñu leen bere nag yóbbu leen ca daara duñu gis waa àdduna duñu xam lu ñu nekkee mooy tàmbali faj seeni jàngoro ñu sori jëflante bi ci àdduna xiiroo bi ci àdduna xëccoo bi tooñante bi xéer gi mébét yu bari yi ñu jële leen ci loolu yóbbu leen ci foo xam ne dafay wéet ñoom rek a fay ne ak ñu mel ne ñoom ñu yomb a faj xam ne nag ñooñu itam nit ku ci nekk ak sa shuur wasi na ak sa morom maanaam say sensibilité sentiment ni seeni biir wu wutee ci biir ak ci bitti ni seen xaal ak seen zawq mooy gustation seen zawq maanaam seeni gu ci lu jëm ci tarbiya noonu la wutee ak seeni maqaama ko defee waxtu woo xamee ne dem nga am nga ku la tiim ni ko Imaam Al-Ghazali waxee radiyallahu anhu wa min awaa'ili tariqi tabtadi'u al-mukaashafaatu boo xasee dugg ci yoon wi te dëggu rek boo doxee tuuti rek kashfu yi daal di tàmbalee feeñ maanaam kumpa yi ñu commencé la di la ko won waaye bu boobaa bul waru na nga daal di gëm ne yaa ngi soog a commencé te seytaane ci foofu lay làqu ba defal la ko te am na lëndëm goo xam ne day dugg ci xolu jaamu ko te yàlla yi bu ñu demee ba nga xam ne ñu ngi gis kumpa yi di faggu di sabablu di def di dindi doomu aadama yi jox leen bopp di leen ñaanloo di leen ziyaare seen xol jeng jëm ci loolu lu bon bon gis ne am nañu daraja wala dara lañu foofa la ñuy dal di yem dootuñu dem ci yàlla bu ko defee dañu mujj nekk maanaam ay jabar rek ba tey la ñu mënoon la ñu doon gis la ñu doon def ak la ñu doon dindi ñu mën ko ba tey waaye ñu jàppe leen nit ñu àgg te sore nañoo àgg jàppe leen ay awliya te duñu wàlli duñu leen ay loolu bokk na ci li tax am sëriñ wóor waxtaan nañ ba tàyyi mbirum tur yàlla ak xatar yi ci nekk maanaam danger yi ci nekk ci boo amul ku lay wam ku jàpp ci sa loxo doomu aadama bi boo xamee ne yoonu
tasawuf foofu soobu na ko tàmbalee am melaw yi dana jóg dugg ci àll bi ñax bu mu gis xam sekk rek ñax bi xam la muy jëriñ xam la muy wàcc ba mujj yemul ci xam sekk rek ñax mi ak garab yi ñoo koy wax ñooy wax ak moom di ko xamal fi ñu jaar ak li ñuy jëriñ di ko wax mu janloog rafetaayu bind li suñu borom bind janloog secret yi li mu bind ak mbóot yi ci biir bu boobaa rek dana yëg suñu borom yëg boo xam ne day dàq yëgu leneen ci xolam ak ci yaramam nga xam ne fu mu toll rek mu ngi yëg yàlla yëg gu tax dootu mën a yëg leneen di dem ba àgg ci àgguwaay boo xam ne te fekk na loolu yëpp kat mu ngi ci yoon wi murid la nekkagul waasil àggagul ci àgguwaay ba nga xam ne kon war nay tàmbali sant suñu borom ci xéewal yooyu mu ko xéewal ndax mën na rocc xéewal gi ndax ñàkk a sant ndax xéewal boo gis ci adduna sant war na ca bu sant ga ñëwul day daal di mu wëlbati ko doon mbugal dootu doon mooy waa ji mujj doon ab jabar itam alquran dafa ne fadkuru ala allahi la'allakum tuflihun na ngeen di fàttaliku na ngeen di xam xéewali suñu borom yi ndax ngeen texe kon ñàkk a xam xéewal yi te kon doo ko ci sant te ñàkk a sant dana tee nit ki texe ndax tafakkur xalaat yooyu ma waxoon rek mooy tax nga xam xéewali suñu borom yi ba mën ko cee sant mooy tax nga xam say bàkkaar ba di ko naqarlu mooy tax nga xam itam ñeneen ñi nga xam ne wuute dañoo yow jëf ci baaxle ba nga roy leen ni ma ko waxee woon rek sànq rek fadkuru ala allahi wala ta'saw fil ardi mufsidina ni ngeen di fàttaliku di teewlu xéewali suñu borom yu mag yi leen xéewal wala ta'saw fil ardi mufsidina waaye bu leen jàpp xéewal yooyu wëlbati ko jëfandikoo ko ci bànneex wala jëfandikoo ko ci noone wala jëfandikoo ko ci tooñ wala ci càggante wala ta'saw fil ardi mufsidina ak la'allakum tuflihuna kon murid bi li njëkk a war na sopp sëriñam ndax li mu koy àggale ci yàlla ak li mu koy fàggul ak texe mu xam ne mënu koo fay nga xam ne bu faboon yàppam ak deretam jox ko it mënu koo fay na ko màggal dayub màggal na ko teral dayub teraanga ñu xamul tasawuf nag xamuñu loolu toujours dañuy critiquer yu mel noonu muy bu ci loo domaine boo xam ne xamuñu ca dara ndax jànguñu ko ndax gëmuñu ko day topp ay ndigalam lu mu ko mën a digal rek ndax cheikhu tarbiya day cheikhu tarqiya lu mu la digal rek moo gën lam la digalul doonte gis nga ne dafa juum it njuumteem loolu moo gën sax ñàkk a juum na wattandiku lépp lu mu ko tere bu mu dingat ci xolam mukk ak lu mu mën a gis bu mu dingat ci xolam ndax mooy tax mu jëriñu bu ko defee rek dootu jëriñu ci kooku boo ko sàkkee foo ko yemale rek wala nga gis ci moom ak doomu aadama kese sa jëriñ ci dana jafe ña koy war naa da war naa lépp lu tax ci moom loolu sunna la Seydina Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma dañ ko mës a gis benn garab su ndaw bu sax muy di ko jubbanti di ko téye bant di bale taatu garab gi di fa toog bi ñu ko laajee garab gi loo ci am mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ci wetu garab si loolu mu fonke garab gi ñu gisul yonent bi te gis koo xam ne mooy taxawaay yonent bi ci jaar leen ci yoon noonu la ko war a fonke am na ay teggin yoo xam ne moo ca war mu teggin ànd ak moom te it nag muy suufeel baaxam ci kanamam di jéem a bàq itam la mu bëgg te mu wattandiku li nga xam ne moom la ñu tuddee maanaam ko wax ci wolof militantisme daal maanaam faralanteeg gën a lënteeg ak parce que ñu bokk li tax ñu bonk leen wala bokk fi ñu jaar nga def lu dul taalibe maanaam gënale ak suufeel ak wàcce militantisme da nga ko def ci parti rek di militaire dana alal nit dana yàq nit ko jëfal dana dog diggante nag sama topp teggin lu war la teggin war koo defal sëñ bi ak képp ci takk war koo defal itam bépp jullit ak képp koo xam ne ku yàlla joxe daraja la xamuñu daraja ji ndax nañ ko faral di waxee rek benn mu di may
suufeel bu ko doyee di am ak dal wegu nga am yërmande ju bari yërmande mooy tax suñu borom yërëm la bu dul yërëm suñu borom di la yërëm mukk ñu aju ci yërmande ci ay qissa ci ñoo xam ne mucc nañu ngir yërmande bi ñu amoon nga xam weñ la wala yoo wala xar wala xaj wala mbott wala lu mu doon bari na lool bërëb bi nga am xol bu yaatu bu mën a muñ maanaam itte ju kawe ndax itte ci la nit ñi rawam ko ku la ëpp itte rek dana la raw léegi ko ndax itte war koo jàngale moom ci boobu itteem ñu ko dee xalaat ndax lii tubaab di wax maanaam lu rëy dafay ñetti xeet li ñu tuddee lu grandiose nga xool ni muy rafet lu grandiose ak lu ñuy wax lu joli joli bi nga xam ne dafa rafet nii ni ñu ko gisee nga mel ne ku ko yërëm bëgg ko lu ci ñenn ñi bëggee doomu muus bu ndaw wala lu grandiose mel na tey dëgg la ñuy wax fi mu laa sa glace bi wàccee nga taxaw di ko xool ak lu sublime nga xam ne mënuñoo ko roy dafa ëpp mesure doomu aadama dimension doomu aadama nit ñuy xoolee ci asamaan si biddéew yi bu guddee am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne seeni melo noonu la mel ba nit ki di ko jéem a roy mooy maanaam lu sublime la fay mel na lu kawe kàttanu doomu aadama la di ko jéem it doo ko nekk ak li nga xam ne dafa rëy lool fi yow ak li nga xam ne dafa rafet fi yow ñeewantalu lii rëy fi yow te rafet moom la nit ki faraloon gën a jéem a roy waaye sublimité boobu daf ca bokk ci bu demee ci doomu aadama yi nga xam ne dañuy wàcc nag ba tolloon jaam yi wan leen li ñu mën a roy nit yi ñu yonent yi def am ñu leen wóote yonent dañu ne mën gën a nitee mën gën a nitee nit ñi la gën a nate ndax nit ñi mën koo roy waaye mën gën a nitee nit ba nit ñi mën koo roy muy juum di fàtte di tawat di lot di aajo ji bañ a faju nit ñi mën koo roy ndax su borom bu fekkoon dafa borom malaaka yi bu ñëwee duñ ko mën a roy duñ mën a jaxasoo moom malaaka du sëy du lekk du naan du jaayante du jëndante yooyu yëpp duñ ko ci mën a roy xam nga loolu yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wa salaam ak bi muy for ñu ko topp mënuñu koo roy ci di mbirum sëy na nga yore sa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mat bi mu mat ba suñu borom ne ko wa innaka ala xuluqin aziim dafa boole similité boobu ba noppi wàccaat ba tolloo nit ñi ba ñu mën koo roy waaye boo seetee ba tey rek li lay xamal foora ji mu foor kenn nit koo xam ne mel nga ne ñeent fukki nit wala téeméeri nit sallallahu alayhi wa sallam moo mas di faw abadan général bi jiite guerre bi mooy ilimaan ji jiite julli bi mooy qaadi ji atte xew-xew yi mooy maanaam moom mooy premier ministre di ministre des affaires étrangères ministre yëpp lépp liggéey yëpp la boole woon kenn mënu amul benn adjoint te kenn mënu koo remplacer ci lenn moo nekkandoo fépp loolu rek dana la xamal kon doy waar gi mu doy waar ba suñu borom ne ko wa innaka ala xuluqin azimin te malaayika yi li ñuy foor nga xam ne kenn ku ci nekk benn xeetu jaamu ngay saxoo bañ la bindee ba ñuy ëpp bufte bi ajallu min ad-dahri am na ay ité yoo xam ne yi ci gën a tuuti moo gën a màgg jamono yi ci gën a rëy nag amul yemukaay lahu himmamun la muntahan li kibaariha wala wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahri foofu la ité mën a yem nit koo xam ne kenn du la fekk nga tëdd mukk ak loo sonn te dëkkee coono doo nopp lu mukk foo toll yaa ngi ci li nga xam ne rek moo lay gën a moom nga ci ngay wut ngërëm suñu borom guddeem ak bëccëgam a yem képp lépp lu muy def ak jaamu yàlla la itte joo xam ne day jëf li nga xam ne nit ku mat moom lay jëf di jëf li nga xam ne moom doo nga ko yeyoo du noppalu du tëdd ci lal du dox ba gees du teen asamaan du dox ba wi ci ay loxoom du sol lu rafet loo xam ne lii dana nekk tedd nga rek maanaam loo xam ne nit ñi koy jëm rek dana yàlloog niñ koy fañ koy teg rek lay sol daka noonu jëfandikoo lenn loo xam ne li lu neex la sëñ Bachir dina wax ne nii ngeen xamee ne da ngeen dégg ñu ne ndoxum ñuul néew na lu mu ko daan naan fokk mu am lu mu ci daan def daqaar wala leneen loo xam ne dana ko soppi am soxna soo xam ne daf ko daan defal junjeer ngir loolu di ko indil ngir war koo naan benn bis mu jóg soxna sa
yónnee karaaf bi nga xam ne ci la def junjeen bi ni mu accès ba jox ko mu xam ne junjeen gi la te def nañ ci suukar mu yëkkati ko jox ñu ne woon ci wetam teen bi ne woon ci kanam mu ne nañ ci duy baat ñu duy ci baat ndox mu xaw a sedd mu sotti ko ci xorom sànni ca yëngal ko ba mu saf mu naan ca ne bakkan kenn du ko tàmmal lu neex te joo xam ne buñ seetee li mu bind dañu naan ba mu fi ñëwee ba ni mu fi jógee bu fekkoon bind rek lay liggéeyee du bind lu toll nii fonk julli ba sàkkal ko waxtu julli ba julli foo xam ne kenn mosu faa julli wala kenn xamul ko fa ma sa julli te xamuñu keneen te ne fa julleem déet ñu ngeen koy faral di waxaaye te loolu lépp dafa ne teewul mu ne salaatu sitta bi madhi sitta taati batta ma antifaay te bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juróom-benni weer teg ko juróom-benni weer ak jaamu yàllaam bépp xeetu jaamu yàlla la boole waaye bi ci gën a doy waar ndax mu di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci la waxee ne tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wa li qad qada al xaajaat bil rawdi wal basti bu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay taxañi yoonu gaañu baax ñi ñu jaar jëm ci yàlla lu ko waral sopp gi mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suukar safatul ci moom gaani safatul ci moom dara safatul ci moom sopp gi mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gis xool ku mu jur du ko xàmmee sopp yonent bi alayhi salatu wasallam te yooyu yëpp bu ci ne am na xissa yoo xam ne moo ko leeral sopp ko ba nga xam ne waxtu mu koy tagg di ahli tasawuf di wax al ufuqul mubin ak al ufuqul la'la min al qalbi xolam day àgg ci fu ñuy wax al ufuqul la'la nga xam ne jaamu boo fa jaamu muy ëpp doole jaamu yépp nga xam ne doomu aadama dana dem ba jub ko ba jub ko rek te àggagu ca ñaari rakkaam gën jaamu mbindeef yépp ba yàlla bindee àdduna ba muy ëpp bufte bi foofu xolam di toll ci buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul genn jaamu koo xam ne xolam dana fa toll bu ko dee def ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy bunt bi koy àggale ci yàlla ndax dafa ne dallani allahu ala xayril wara wa qaadani xayrul wara lisil wara te dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi te juróoy nag mat na cee roy ko borom maqaama waxee rek wa in lam yablugu saari'u sha'wa dali'i doonte aji soox ji du jot bu jaaree ci lef mi naaru góor ba nga xam ne dafa dàq doo ci naaru góor yi daw la mu mën bu tee rek na jaar ci yoon bi mooy dañu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu roy sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu loolu yëpp waxoon naa ne lii base bi mooy xol bu set boo xam ne yàlla nekku ci ak leneen yàlla nekku ci ak dara bu dee teew fu mu toll ne moom kat ëllëg daañu ko xisaab ci zarra ak xitme ak fatil ni mu ko wax rek ci surat benn pepp sunguf bu xajul ci bët xajul ci bàmmeel te boo nekkee moom ca bàmmeel ba mu lëjël la bit itam yomal xiyam daañu ko xisaab daañu ko peese boo xalaatee nag loolu ëllëg da nga saxal sa xol ci nga xam ne la gën a rafete yuhaasabu al-mar'u ala al-qitmiri ma'a al-fatili wa ala an-naqiri loolu wax na ko dama kon murid bi war na ragal taxawaay boobu war naa am li ñuy wax izzatu nafsi mooy lan te da ngay bakkan maanaam na sopp mbir yu rëy yi te bañ a sopp yu suufe yi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kaana yuhibbu maali al-umuri wa yakrahu safsaha wala safasaha nay jëf lu rëy nay bëgg lu rëy nay wut lu rëy nag nay tegee fu rëy bu mu topp lu sew mukk bu mu bëgg lu sew bu mu àndal ñu sew bu mu jëf jëf ju sew bu mu wax wax ju sew ak itte ju kawe ndax mooy war waayam min al mataaya bi himmatin aliyaati ak doylu xol ndax doylu ak ñàkk ci xol la nekk xolay doylu xolay ñàkk doylu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama bu fekkoon ne dafa am ñaari xur yu fees ak wurus ak xaalis itam bu tee muut xur bu ko ñetteel ndax biir doomu aadama bi suuf rek a koy fees day dee rek bi suuf a ko jóg waaye leen du ko jóg kon la xinaa ci xol la nekk waaye kenn amul lu doy kenn amul it loo doy loo tànk lu bu fekkee ne amuloo doy lu xol
seetlu boo seetloo nag yoon wi fa mu tàmbalee ak na mu tàmbalee ak tumurank gi ci amoon nga xam ne mu ngi rekk a takku itte rekk a takku gëm yàlla ak wóolu ko rekk a takku mooy tax doo yox yoxi doo dellu gannaaw adduna bépp wëlbati woon jubli ci lor la it doo yox yoxi di ko sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan rek te Tuubaa ci boppam moo njëkk a tàmbali tumuranke gi tumuranke bu doy waar bu mel ne saxaaba yi ñu tumuranke woon ci njaal beenu lislaam xam ngeen ne mbokk yi ko jege moom ñu ci bari keroog dañu dencee Maam Mor Anta Sali te sëriñ si di ko wax nga dem ndokkeel Lat Joor da nga waxtaan ak moom mu teg la fa mu tegoon sa waajur booba ci at ci zahir ku néewi at mu xam le ne dem ndokkeel gi day danaa ko def maanaam xaritu waajuram la woon waaye la ca des la ngeen wax day dara ci adduna jaraluma ko dal di am nag ci doomi soxna yi ñu gise ne dafa xeeb waajuram dafa gise ne li waajuram nekkoon du noonu ci seen gis-gis bu ñaaw kon mu am ci mbokk yi ñu ko dal di wan gannaaw tuuti ngir loolu doomu soxna yi itam gis ni mu tàmbaleeg ni mu mel ak ni mu wuuteeg ñoom ñu dal di gis ak wuute bu am seen digganteeg ñoom ñu dal di fas ak xeebeel fas itam tuuti kañaan ak ñee dal di def jël seen distance ci moom bu def ceddo yi ngeen gis ba nga xamee ne benn ceddo boobu tuuboon na te bokkoon ci ñi doon xare Samba Sadio te butin bi ñu jëlee woon ca xare ba bi ñu reyee Ahmadou Seexu te ñu séddoo ko dañ Tuubaa ne ko li nga cee jëlee delloo ko ñu dal di gis ne kon alal jooji nga xam ne alqaadi ma jaxate kala rahimahullahu teewoon na ca bañ koy séddale te waxu ca dara wala amoon na ca Lat Joor noonu ñu gis ne kon ñooñu ñëpp di nga na leen wane ne ne ñu ngi lekk lu xaraam wane ne ne jibuñu ba xam ngeen xew-xew ba mu dajee alqaadi ma jaxate ci kanamu Lat Joor dafay gudd ñooñu itam dal di jël seen distance nga xam ne amul kenn kon koo xam ne kii xolam jege na ko kuddul taalibe yi jeexagul suñu boroom dal di def tubaab bi ragal ko wóoloo di ko wattandiku ndax ñi fi jóge bu yàggul te xeex ak ñoom ñu gis ni ko nit ñi déggale ñu jàpp ne mu ngi waaj ngir dal ci seen kaw yooyu tumuraanki yépp suñu boroom def ko nag ngir li ñu wax ne tasallin xikmatu ngir mu gën a sib adduna gën ko mën a won gannaaw gën ko mën a muñ rek ba xeet tumuraanke bi ci mujj muy taxrib bi maanaam ni ñu ko yóbboo ci géej gi te loolu far doonoon la mu doon ñaan ndax nit ñi nga xam ne ñoo walbati ko jublu ko mayuñu ko fu mu mën a defee la mu bëgg a def ci jaamu yàlla ba am ngërëmal yàlla ba nga xam ne bu ëllëgee ko topp dana am ay ba mu waxagul wala ne labraaru fi uxraaya man qaadari bi dem te aqiraaya gannaaw gi la wax loolu le mu jógee ci géej gi bu seet loolu lépp nag ak li mu mujjee daanu xam ne yàlla rek am solo nekk ci yàlla rek am solo tey nag dëgër bopp boo xasee ba nekk ci lu baax am fayda takku ak dogu mooy tax nga jot ci la nga bëgg dañu xude xikmat min ay inaa in xarajat xikam fu mu mën a jóge rek baax na ndax al xikmatu daalatul mumini taqtu haytu wajadaha xikma mooy wax ju jëriñ yoo xam ne mën nga koo settantal ba génn ca njëriñ lu rëy wala mu nga génne ca ak leer moo di xamal la lu bari loo xam ne xam gi dana la jëriñ te ñàkk xam gi mën na la lor wa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu nit dana fekke waxtaan dégg ko dem nettali ko keneen kooka ëpp ko ca dégg gën ko koo xam gën ko caa mën a jëriñu moo tax bul xeeb dara déglul ku nekk moom la sallallahu alayhi wa sallam wa rubba muballighin aw aamin saami'in bari nag ki la jottali nga gën a jàpp wax jooju gën cee jëriñu kala ko jottali jëf nag jëf dafa cër yi dañ ciy jëf di jëf ci xol ni jëfi cër amee ni jaamu cër amee la jaamu xol amee texe ñetti daraja la ñetti xeet si gën a am solo mooy texe xol
te mooy am li nga bëggoon ci yàlla ci adduna ak àllaaxira ak texe yaram ak texe la wër wa zunubul qustaasil mustaqim doomu aadama nag bu ma waxee woon rek ne suñu borom bind boo xam ne daanaka lu ne mën na koo def lu mu jublu rek ci kem ak tàmm ak aadawoo ak toppandoo ak niru ak roy ak xeex bakkanam maanaam tayeel ak yokkat jamono bii ñu toll nag li ñu tuddee al mughriyaat ci arab mooy wala ak taxadiyaat maanaam défi yi bari na xam na tax li gën a doubler seeni effort ñoom jullit ñëpp ak murid yi ak taxaddi mooy lan défi mooy lan li taxaw jonn ci sa kanam te mën laa yàqal mën laa fëkk yóbbaale la wala mën laa tardeel wala mën laa jaarloo foo xam ne bokkul ak fa nga waroon a jaar nga dem bëri ci ko yi nga xam ne ay xemmemteef la nit ku nekk daf ko bëgg dafa bari te amee ko ni nga xam ne noonu nga ko war a amee ngir mu dagan dana jafe ñu bari duñ ko fa nekk dana yàq daañu ko xeeb te daañu yàkkamti itam am nga jamono yoo xam ne caaxaan yi pom yi ak jeexal waxtu ci ay waxtaan yoo xam ne di sëñ Tuubaa de majaalisu shaqaawa béréb yoo xam ne da nga fay toog di waxtaan te la nga fay wax daf lay fàttaloo yàlla dana fàttale sax waxtu julli wala nekk waaye bu mu mën a doon ay nit daje fa nga xam ne sa xel du dem ci yàlla mukk sa xel dem ci lim la digal mukk du dem ci lim la tere mukk da nga fay nekk yaa xal sa bët benn ngay seetaan wala ngay wax wala ngay def la ngay def rek ba nga xam ne lu bari raw na la nga jóge fa muy jataay boo xam ne jataay yu fett la yomal xiyaam da nga ko jooy jooy yu métti te yàgg bu yomal xiyaam li ci ëpp matière ak jëfi doomu aadama itte yu bari ci défi yi la bokk ndax léegi nit bu njëkk suñu maam yi niñ daan baye bu nawet passé amatuñu leneen lu ñu def mën nañu jaamu yàlla amoon ju nekk léegi néew na nit ki dafa bëgg a xëy bëgg a gon ami soxla yu bari bu yëpp ci défi yi la bokk yàqare yi adduna buy dox te xamuloo fu mu jëm di dikke jamono bu nekk mu indil la lu gën a yéeme lu la gën a mën a tiital ba adduna daj bokk na ci défi yi waaye moo tax ki war a bañ a noppalu war a gën a yëkkati ay foram ni dañ ko waxee ne wa qallil ruqaada faariqil kasal wa qallil raaxata qasir lamal yow murid bi mu ne na nga néewal say nelaw te nga tàqalikoo tayeel te nga néewal nooflaay bi te nga gàttal say mébét loolu boo ko defee texe insha allah bis bu nekk na la indil dërs na la indil leçon bu bees tàq bu am njëriñ da nga dog moom nag ci boppam gànnaayam yi mu amee woon li ci gën a moo di wóolu yàlla wóolu boo xam ne adduna bépp buñ taxawoon di ko lor yamale na ko bu adduna bépp taxawoon bëgg koo jëriñ te xam ne yàlla doo nga mën a lor moom doo nga mën a jëriñ mu nekk di koo xam ne ibrahimiyul maqaami la maanaam mu doon Seydina Ibrahima ci maqam ndax yonent yi maanaam awliya yi da ngay dégg ñu ne kii yuusufiyun ka jóg yuusuf la wala kii isawiyun ka jóg yonent yàlla isa la wala kii ibrahimiyun loolu jubluwuñ ci ne dañoo bàyyi diine Muhammad dem ci diine yonent yooyu déedéet waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yi yëpp dañ koo doon ci ay jikko kenn koo ci xam ne jikko ji nga doon ne yonent bi mooy di ko yonent sàngam doon noonu nga bokk ak yonent boobu nga jaar ko ci yonent boobu di waat ci yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam di waat ci yonent boobu loolu moom la ñu tuddee ne ibrahimiyun nga xam ne ibrahimiyun yonent yàlla ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne def nañ ko ca mun janeex ba mooy catapulte mbaq gi di ko sànni ca safara wa maanaam kàmbug safara ga wax nañ ko ba tàyyi yoon ni mu wóoloo woon yàlla ba nga xam ne bi sidna Jibril daf koo dogale ci bi muy xalambaay ne ko ndax ma fay safara wi mu ne ko yàlla la ko sant moo lay yónni sant la ko mu ne ko déedéet mu ne ko bàyyi maa ngi moom mu ne ko kon ñaanal sa borom bokk mu ne ko xam na li ma nekke wóolu si googu mu wóolu maqaam boobu ku ca nekk ak na nga ca toll yaay ibrahimiyul maqaam yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'afa an xaali fa yadu an sunnati yonente yàlla ibrahima alayhi salatu wasalaam mu ngi doon ne ci loolu yonente bi alladina qaala lahum nnaas inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan ñi ko toppoon sax jege gi ñu ko jege tax na mu wàll leen ci melaw yàq yi ngoowu ba nga xam ne dana gudd bi ñu jógee Uhud te ñu gañe leen bëgg a rey ñu des ñu néew
ñii ñu jam leen jam-jam yu métti bi ñu demee bay jub Madina fekk na Abu Sufyaan dal di yool dal di fay benn waay boo xam ne dafa neexal waaja ay sendali raisin ak yeneen i meññet ne ko demal nga tiitalal ma saxaaba yi ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam boo demee nga ne leen Abu Sufyaan dajale na mbooloo mu xëjul fenn nee na day ñëw jekkali rey ñi fi idet ma alladina qaala lahum naas njëkk jooju du kenn ku dul Abu Sufyaan inna naasa qad jama'u naas ñaareel jooju du kenn ku dul waa Makka alladina qaala lahum naas inna naasa qad jama'u lakum nit ñëpp dajale ñu jëm ci yéen yow fa zaadahum imaanan ragal leen faxshahum loola doolu leen far ak gëm ñu ne bu ñu dee rek dem àjjana nañ leen jaay suñu bakkan ngir jëmme yàlla wóolute googu nga xam ne ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lañ ko donne te nga xam ne Ibrahima ci la ko loolu donne sëñ Tuubaa moom itam ci bi muy daje nasaraan bi noonu léewlu mu donn moo tax mu di Ibrahima yul maqaami ba noppi di sunniyu boo xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonam ni mu waxee ne moom xaalam mooy wëkkil ci yàlla waaye sunnaam mooy faggu ni ko suñu borom sante mu faggu ndax nit ñi mën koo roy di faggu man kat defe naa ne di gaaw a jeex nañ ma jéggal yàllante laane ak buñ ci war a jiital daanaka loolu waxoon naa ko sax ci waxtaan wi sharia mooy yoon mooy li ñuy wax loi moom bu jógee ràññetlewul kenn ak kenn ñëpp la maasale ku nekk ko war a respecté mooy sharia li yàlla digle ak nañ ko war a defee nan koy defee ak kañ dañ koy def ak fu ñu koy defee li mu tere ak nan ko war a bàyyee nga xam ne sharia mooy juróom yi lu dagan lu xaraam lu ñu sib lu ñu sopp ak loo xam ne li waaw lu dagan ak saabu hukmi shari xamsatun turaam fardun mooy farata wa nadbun lu ñu sopp karahatun lu ñu sib xaraamun mooy lu araam lu dagan mooy madun wajhi mooy loo xam ne bu la neexee def bu la neexee bàyyi juróom yooyu mooy sharia mooy juróom yooyu kon sharia mooy def leen lii bàyyi leen lii defee leen ko nii wattu leen lii loolooy sharia xaqiqa nag misaal nañ ko ba tàyyi ci julli li ci sharia ak li ci xaqiqa misaal nañ ko ba tàyyi ay misaal yu wute xaqiqa mooy diggante jaam bi ak boroomam yoonu sharia néew ci yoonu beneen bi def néew ci ni ngay sellale sa xol jëmale ko ci yàlla kese ni ngay jaamu gi ni nga koy sellale ak ni nga ciy farloo suñu borom yi muy jëflante yow yam lay wan ci ay secret yam lay may yam lay xamal texe gam lay jox loolu mooy xaqiqa masalan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu misaal sharia ak xaqiqa dafa ne woon na ngeen xam ne nit laa koo xam ne ñaar danañ ñëw fi man ñu xëccoo dara kii gën a mën a wax kii gën koo xam na muy waxee ba may yëkkati dañu doon xëccoo jox ko waaye nag na ngeen xam ne ku ma ci fab loo moomul jox la ko safara laa la jox wane na ne dañ koo àttaloo sharia rek xaqiqa yi mbirum yàlla moo tax mu ne umirtu an uqaatila naas xatta yaqulu la ilaha illa allah fa ida qaaluha asamu minni dimaahum wa amwaalahum wa xisaabahum ala allahi dañ ma sant ma xeex ak nit ñi ba ñu ne la ilaha illa buñ ko waxee nag man dootuma leen sañ a rey du ma fab seen alal du ma teg seen der leneen waaye nag yàllaa leen di xisaab bu fekkee ne bañ koy wax du dëgg itam ci ñoom ni naafiq yi def yonent bi sallallahu alayhi wasallam du leen def dara sañu leen def dara ndax sharia lañ ko àttaloo xaqiqa mbiri suñu borom ma bu fekkee ne lim ki ko wax du dëgg ci moom suñu borom moom xam na ko loola mooy xaqiqa mooy dëgg gi maanaam li am ca biir mooy nit ki gëmul yàlla dafa wax lii rek ngir mucc waaye sallallahu alayhi wasallam liñ ko sant lay def fiñ ko yem loo lay yem mooy àtte nit ñi ci seen i jëf ak ci seen i wax ci zahir la ca def mu bàyyi ko yàlla loola mooy xaqiqa kon jaam bu nekk sa digg ak yàlla mooy xaqiqa waaye li nga xam ne moom ngay jëfe ci zahir loola mooy sharia moom mooy jëfi jaam yi moom la sharia ñëw ngir àtte ko loolu mooy sharia leer na lay gënantee ci jamono yi ko jëfe xam ngeen ne saxaaba yi alayhim ridwanullahi waxtu wañ doon jëfe mooy bu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee ànd ak moom di jaay seen bakkan di taxawal lislaam loola lu wéy la mënatu la am jamono la joo xam ne jamono ko indi woon jamono jooja wéy na mënatu la nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku ko teg bët rek te gëm ko am nga maqaamam saxaabi yi te saxaaba yi seen maqaama dafa kawe gannaaw yonent yi ak malaayika yi ñoo ci tegu kon nit ki am na jamono yoo xam ne bu ca jëfee
benn ka mu dajee la ko may muy gis kooku ndax am na jaam ñoo xam ne di leen xool rek ak jaamu yàlla la Sëñ Tuubaa ci ñooñu la bokk xool bi nga koy xool ak jaamu yàlla la jege gi nga koy jege daf lay wàll leer ak ngëneel daf lay suuf boo ca yàggee daf lay suuf daf lay melo kooku jamono jooju jëf ca niroowul ak jamono joo xam ne gisuloo ku mel noonu daje woog moom kon jëf yi dana gënante wax nañ ko ay yoon ci jamono yi ak ci nit ñi maanaam ak ci zuruuf yi maanaam circonstances yi ndax saaba yi li tax kenn mënu leen a jot ñoo xeex ba lislaam taxaw kon bu dul woon ñoom gannaaw yàlla ak yonent bi kenn du jaamu yàlla moo tax jaamu gu nit jaamu rek am nañ ca wàll ndax ñoo tax nga jaamu ci gannaaw yàlla ak yonent bi kooku ñooñu nag naqari nañoo jot dañu wax du ma dellu ci li nga xam ne moom la wax Sëñ Tuubaa di wax di lay xaagal amalam ne ko nekk ak li ñu wax ci yooyu ñu wax yëpp day laaj bi daal moo di ne nit am na nag ay xususiyaat nit ku nekk la la yàlla jagleel yàlla su ko neexee mu sàkk beneen nit boo xam ne dafa setal xolam dëgëral yéeneem may ko loo xam ne mën na jëf la ñooñ jëfoon am lu toll ne lañu amoon wala lu ko ëpp ndax suñu borom ku tabe la te du jeex te yéenewul fenn kon suñu borom moo xam yooyu yëpp ay kumpala yoo xam ne suñu borom moo ko xam tabaraka wa taala jaam ñi mënuñu ko xam seetal bu ci gën a am solo rek man dal di ñu dem guerre ci xeex ba li ko ci xam naa li ci lëndëm ci xolam wala lu mu dégg nit wax ko ci ba tax mu di ko laaj moo di ne gannaaw guerre bi ay tubaab a doon xeexee te ay yéeféer lañu te ñi ñu yebal ay jullit lañu te guerre ku ca dem di gën a not mën ngaa dee xëy na mën ngaa dellu si waaye di gën a not mooy nga dee wala nga am jam-jam gaañu loolu kon dal di nekk loo xam ne ñii ñi ngi koy lëntlu ñii ñi ngi ci am ay xalaat yu ñuy wax ak xalaat yu ñu waxul am na zahir am baatin benn tax ñu mel noonu nga xam ne seen jëf dañuy jëf ci zahir di jëf ci baatin bu fekkonte ne Sëñ Tuubaa yebalul woon kenn ndax yebal gi mu yebal ay soldaar woyafal mbir mi li ñooñu dem ci ndigal te xamoon na ne ña fa war a dee daañu fa dee ña fa def ñi nga xam ne dañuy dellu si ci ndigalam lañ nekk kon ñi ngi koy liggéeyal ba dellu si ñoom ñëpp muy seen njëriñ mu xam ne itam bu fekkonte ne yeblewul woon tubaab bi du tee dana fab ndax booba not na ba nga xam ne amatul benn résistance amatul kon itam mu jaar sàkk te jaar sàkk boobu dana indi ay yàqu-yàqu yoo xam ne même ci sharia buñ gisee ne ñaari jëf ñaari yii bii moo gën a néew lor bii moo ëpp lor war na ci nun xat man nu sàkk bi nga xam ne moo gën a néew lor masalan tey ci zahir bu fekkonte ne sëñ bi bañ naa joxe ay soldat tubaab bi dal di jëlal boppam ay soldat ndax sañ na ko am na ci droit bu ko defee dana jël lu ëpp la sëñ bi naroon a yebal buñ demee ñooñu buñ leen yóbboo duñu dem ci baatu sëñ Touba ba nga xam ne la ñuy liggéey ña ngay liggéeyal sëñ Touba kon ña ngay liggéeyal yàlla duñ dem ña ca dee li ñu dee dañ leen a forcé gàddu nañ seen bakkan waaye duñ am mukk darajey shahid duñ am mukk darajey shahid ba noppi dana doon yàqu-yàqu boo xam ne itam dana créer leneen loo xam ne dana indi ak yàq ci yoonu murid wala ci murid yi ci seen bopp gis ne sëñ Touba ci baatil bi dafa jihaar ku ko def dañ ne man qatala qutila ulama yi ak mu'arrixoon yi sori nañ ci loolu dem nañ ba tudd ci Seydina Aliou tudd ci ñu bari ci saxaaba yi ci ñi reyoon te sëñ Touba dafa jihaar xalimaam xam naa ñàkk mu rey ay noon loolu bu ko defee fokk bu fekkee ne war nañoo rey ci ay nitam mu xam ne lii dogalu suñu borom tabaraka wa taala ndax ñoom dañuy jànloog dogal bii ñëw loolu mën nañ koo misaal ci ay xissa yu bare mu xam ne bakkan yi daañu rot li leen di sooy mooy ñu rot ci sama ndigal tey suñu borom dogal na ba noppi ne daañu rot ba noppi te dana yéwénal seen diggante ñoom ak tubaab bi ndax man sama diggante tubaab bi jeex na def nañu lu ñu doon def bàyyi waaye ñoom seen diggante ak tubaab bi jeexul te mën na leen a lor am na ay illa yu bari yoo xam ne war naa tax sëriñ bi yebal ay soldat ci ñetti illa yooyu ma wax yëpp kañ xaw na ko jël ngeen jéggal bi rek laaj yi fi ñëw yëpp nekk na laaj yoo xam ne yii wax dëgg yàlla yu am njëriñ la waaye nag lii mu fi sotti ci xéewal
ak i njëriñ yoo xam ne yi mënees di ciy jëriñu doy na sëkk. ñu ngi ñaan rek aw fanam gudd ba daje yi mu yàgg koo def ak ñoom ba lu ci des ren itam ak lu ci des tey itam mën a mottaliku. war na fi loo xam ne lii képp koo xam ne kii sa toog ak sa teg fas yéene jëriñoo tax nga di ko def waxuma yow mi ko dégg waaye mën nga cee nett li nit mu jëriñu ci jëriñ loo xam ne lii ba faaw lay def. yal na yàlla guddalu fanam yal na yàlla wérulu yaramam yal na yàlla yokk lépp loo xam ne lii mooy lu gën ci doomu aadama lu yàlla def ci xéewal ak jëriñ dolli ko ci moom ak njabootam yàggal ko ci suñu kanam. lii muy def suñu borom gën ko cee ubbil bunt yoo xam ne yii xalaatu ko woon sax ne dana ca àgg xamu ko woon foofu ko woon yaakaaru ko woon mënu ko woon suñu borom bi nga xam ne xam na loola mën ko am ko yàlla na ko defal bu kawe njortam ci lii muy def li muy dimbalee nit la koo xam ne kii ma ngi yor jaasi di jihaad ma ngi xeex guddeeg bëccëg ma ngi taxaw waxtu bu nekk di taxawul islaam di taxawu jullit yi te wutalu ko fu mu ko dëkkal ak fu mu ko dëkkalu képp koo xam ne kii ab jullit nga di jëfandikoo lislaam waxtu wu tëbët xonqee ci lu la bëgg a jaaxal boobu sëriñ Saam bu dikkee dana fa def loo xam ne lii da nga mën a jàpp ne kii wutaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. kon nag lii ñu ci am nañ ci sant yàlla te doyloo ko jéggal ko yeewi ko mu dem noppalu yi wasalaamu aleykum.